Pape Demba bi tey nag day nit koo xam ne mënu ma ko fay ndax moo mag fuuf mag ma waaye nag ànd ak nit di nawloo ko dafa jafe te man ku may àndal te nawloo ma duñu ànd ndax man damaa fonk sama bopp gëm sama bopp te loolu lañ ma jàngal Pape Demba bi tey daf maa nawloo teg ma foo xam ne tegu fu ñu bari loo tax du ma ko yemale nit chaque jour ma génn di ko défendre nit ñi naan Moussa Thioune mi ngi défendre xamuñu lu tax ma koy défendre man ku ma bëgg la ndax damaa bëgg sama bopp man sama bopp ma gënal ñëpp ku ma bëgg moom sama bakkan bii laa lay jox Pape Demba bi tey nag ci ñooñ la bokk ndax as gor la ab jullit la te bëgg na lu baax te lii lu ko président dénk 2019 ba léegi yàggut waaye nag réalisé na ci loo xam ne ci Sénégal rek ku wax sa diggante yàlla xam ne benn directeur général bu fu mus a réalisé amul kon Pape Demba bi tey nit ñi duñ ko yara war mbaal comme ni ñuy war maale kilifa yu baax yëpp ndax ni kilifa gu baax la te yàlla ku yàlla ter la nag te nag li ko yàlla jox tey ji am na ñoo xam bu leen ko joxoon tey ji dañ gis dañ cëppi-cëppi mais Pape Demba bi tey saa boo ko gisee bañëwee ngay gis te kilifa la saa boo ko wooy jot ko man bañ na ko sax waa bureau mag day ne Moussa amu fi rendez-vous saa bu fi ñëwee rek wax leen ma ko te yàlla xam ne musu faa dem du ma ko woo day ñuy yekk-yekk na ko Moussa Thioune fi mën a ko a ñëw kon donc nit kooku dañ ko war a fonk sargal bii ñu koy defal Sénégal gépp ko war a sargal ndax courant bi def na fi loo xam ne ñëpp la ko defal kenn musu koo def man mii liggéey ci frontières yi yor entreprise di tabax ay lycée yoo xam ne ak i CM ak i poste gendarmerie di ko tabax fépp ci réew mi fu ma dem ko damaa dem benn frontière boo xam ne Missirah Ndiayène Poste moo dëkk boobu moo gàmmi 200 quelque base fi ma doon tabaxee école bi moom la premier ministre doon inauguré ñoo àndoon inauguré ko premier ministre bi ñu ñëwee dama Moussa yow fii ngay tabax ci école yi sori na ma ne ko fii waa PIMA ci ndimbalul président Macky Sall ñoom ñooy tabax ñoom ci frontière yi la ñuy tabax waaye li ëpp ci seen école yi lycée yi man maa koy yoree ndax dëgg yàlla man tam maa ngi sant bu baax coordonnateur PIMA Moussa Sow ci taxawaayam bu baax ci président Macky Sall fu ma dem daal ci frontière yi dañ fekk courant boo xam ni boo laay ñu Pape Demba bi léegi fi indi kon Pape Demba bi tey mission bi ko président jox pour réew mépp am satisfaction ci courant bi moom mi ngi koy matale moo tax dem du ma nangu dem ku koy salfaañe wala ku koy manque de respect wala ku koy attaqué ku attaqué kay suba ci ngoon nga maa ngi sa kaw nëbb moo kenn ndax nit kuy def lu baax dañ ko war a ñaax jàppale waaye nag Sénégal dañoo bari ay naafeq dañuy fekk kuy liggéey ñi taxaw ab saay-saay taxaw fay ne na yàqu loolu nag ñu duñ ko may kenn waaw kiñ gis kay nga jàmmarante ak moom siyum noonu ngay doon ma ba kara ngay faat ndax ñun li ñuy wax moom si yàlla doo nga tax ñu koy wax ndax mu dee teraanga moom ñu ngi koy am liggéey ñu ngi koy def te jàngal nañ ñu ko mën nañ ko tabatabu ki géeyee bëkk démb dafa gis benn liggéey bu ma liggéey ci àll bi mu ne Moussa liggéey bi rafet na dëkk lii ma liggéey école maanaam terrain multifonctionnel bii nga liggéey fii de kër Maba Jaw sama dëkk laa ko gën a yéene ma ne ko mbaal ma defal la plan bi bu defal la proposition boo ko validé ma liggéey ko yaakaar naa ba ma ko joxee ci délai bi 45 jours waa liggéey naa ko ci 1 mois loolu nag Pape Demba bi tey Kaolack gépp la ko defal ak tabatoo kon moom lu baax ko ñor fonk waa dëkkam fonk njabootam fonk ay dëkkandoom fonk Sénégal gépp kon daal Baye Niass na ngeen xam ne Pape Demba bi tey moom ñi askanu cuuneen ak waa kër Sëñ Blaat ñëpp bëgg nañ ci moom ndax man moom ku ma jàpp moom da nga jàpp waa kër Sëñ Blaat ndax Sëñ Blaat amuma loolu Sëñ Blaat te Pape Demba bi tey gisoo dama naan leen bu ko neexoon ni waa kër Baye Niass laa yaakaar waaye lu xew ci yoon yi moo ci man damay jekk-jekk màggalam da mënum woo ma ne ma Moussa yóbbul bërëb sàngam ñaari nag barke Sëriñ Tuubaa màggalu Sëñ Blaat gi ay nag lay yót Sëñ Sidi te moo ko Sëñ Sidi daanaka li ñuy toog ba diw de xamu ko day ab mbëkk neega ma ngi fii toog day jekk-jekk rek ñu ne ko Moussa fi indi tra nag wi wala ñaari nag yi Pape Demba bi dégg fi yónnee kon kooku lu baax ko ñor sëñ Muntaxa nag li mu seere ci moom ñi xam ne amuñu lu moom bàyyi naa la Sëñ Tuubaa la ko wax daaw jéeg daaw gis ngeen poste bi xam ne moo ko jox ci jumaa ji jox addee Sëñ Tuubaa loo ay muy millions yi bari sañ la jënd ko de moo ko jënd ci poosam defal ko Sëñ Tuubaa kon Pape ak bàqee taal lampa yooyu yëpp ci moyen boppam
Touba bu programme bi jotee màggal Touba lépp loo xam ne dafa nekk procédure loo xam ni xam nga état moom lépp procédure leneen loo xam ne ay doo xam ne du jaar ci procédure day yëkkati xaalisam jox ko ngir bëggul gaaw kon Pape Demba bi tey nit ñi duñ ko war a fonk sagal man de dëgg yàlla moom li des sama dund gi mu duma def lu ma naqari ndax nii mu def yebal madame bi tey mii xëy amu ñoom ñaar benn lañ maanaam mu yebal ko mu bàyyi yitteem yëpp mu ñëw ak yéen ñii di ay kilifa man loolu moom lu rëy rëy la ci man kon daal madame bi tey na nga xam ne man am naa mbégte sa ñëw gii nga ñëw Touba Belel te doo ko réccu ndax fii moom ku fi teg sa tànk si dina la fay te yow nit ku bëgg lu baax nga ku ñëw Kaolack fekk la fa li muy njëkk a def mooy jox la nga lekk jox la nga naan te mën ngaa bañ a gisante ak Pape Demba bi te sa dara du manqué kon madame bi tey mii nit ku baax la nit ku yàlla baax la ku bëgg lu baax la te lu baax li ngay sàkku na yow yaa ngi koy am te da nga koy gën a day gën a sax ndax nit buy def lu baax duñ ko war di wax Sénégal nag dañ fa naqaree wax ndax saa boo waxee lu baax ñu yaakaar dara tax waaye nit dañuy wax baax nit ñi duñ ko war di wax Pape Demba bi tey li muy def ci Sénégal nit ñi duñ ko war di wax di ko waxtaane ndax nit ku baax la koo xam di lu baax donc ko ñor te président Macky Sall mii ko jox liggéey bi maanaam ci samay teggin mayuma ko damaa naan waaye rombutu Dakar xam na li muy def de Macky Sall ku mu jox liggéey mi ngi lay xool di la yërlu boo defutoon tey jii li mu yor a def ba tey jóge na fi mais pression bi ne am na fi li ne xew na fi ay nit di lobby saa bi ñëwee wax mun leen kooku moom mi ngi liggéey loolu moom xam naa ci dara ndax man jaxasoo naag ba président jaxasoo naag ñi mu nekkal ba ci jamonoy courant bi coow ñi ci doon wax ñëpp ay nit ñi ñoo xam ne dañoo làqoon ci ay ginnaaw nit rek di wax waaye Pape Demba bi tey moom li muy def moom Sénégal gépp teg nañ seen bët courant baa ngi nii foo amatul coupé amatul fenn foo xam ne am na problème Belel jii li ma ci mën a seere Isma Dioum koro ba ñuy Pape Demba bi tey may 1 kilomètre yow mi yaa ko doon réceptionné fii mooy courant bii dox na le 1 kilomètre moo ko may fii xay amuñu woon courant mu ñëw koro yow laa woo nga réceptionné 1 kilomètre dëkk bépp taal ci bëgg démb courant bi xam ne dañu kaa yokkuwaat ci màggal gii ñi wax ko dafa yónnee ab transport bu bees tàq ba pare ni nañ fa yóbbu groupe bu courant coupé Pape loolu la def bëgg démb ci màgg peex kon peex moom dëgg yàlla ku fonk président la ñu ngi koy ñaan daal ci bis bi lépp loo xam ne njariñ la maanaam lu baax na ci naka dal di la ko seere bu baax sëñ bi di ñëw nag ci Isma Dioum mi di sama grand di sama lépp muy nit ku baax koo xam te maanaam man bis ba ma ko day def ba léegi moom la fi président di yónni naam am na ministre yu fii ñëw am na ministre yi fii bi ñuy wax lu baax dañuy yor di diglu ndax saa rek li ñuy wax dafa am solo te lii bi nga ko waxee déwén lañ koy waxal moom bis bi chaque année Baye Niass ñoo koy ànd président moo la fi yónni même bu fi yeneen ministre ñëwee itam moom la ñuy jox kàddu gi ndax yàgg moom ba dañ dalee jël cànd gi ba léegi président même li may jox moom mi moo ko indi muy ay millions yu bari moo ko takk ko indi ko kon président Macky Sall dama koy sant di ko gërëm di sant Isma Dioum bu baax a baax a baax li may wax nag ni ci président nag moom ñun wax naa leen man du ma kenn Macky Sall la fu mu joxañ fa laa joxañ Amadou Ba la joxoñañ ba léegi jógu ci maa ngi ci Amadou Ba maa ngi ci Amadou tey maa ngi ci Amadou suba saa bu noppee joxañ keneen tam maa ngi ci kooku man du ma kenn mouvement bi mu ànd dooleel Macky la tudd ku Macky wax daal moom man maa ngi ci sa kaw te Touba Belel gii ñi nekk Macky Sall perte na Touba gépp mais mos a perte dëkk bi moom bañ nañ ko moom xam nañ moom maam bureau bu wér yi ñuy perte moom Touba bokk ci fii moom chaque année yi ñu koy gañe Macky Sall ko gañe ndax liggéey bi fi président def moom xam nañ ko de jàpp nañ ko kon Macky Sall moom amuñu lu sant ko gërëm ko fu mu nekk fa la nekk fu mu nekkul nekkuñu fa ba ci des tam mooy réew mi li Baye Niass léegi kenn du ko bàyyi ay ñi koy yàq ak ñi koy taal loolu moom du ma jóge ci di ko wax réew mi kenn du ko bàyyi ay xale ñu koy taal ak di ko yàq Macky Sall dafa liggéey réew mi ba ay fii du am de kon loolu Macky Sall boobu bëgg dee bi mu prolongé mandat nit ñi naan daa bañ a dem Macky Sall moo gën a bëgg a dem tey Macky Sall tey bu maam bu réew mi tegoon ci loxo mu dem ndax soolootu fi dara ndax li mu war a def na ko réussir na lépp man mi rek xam ne maa ngi nekk ci àll bi di liggéey xam naa Macky Sall li muy liggéey àll bi amutum benn tumuranke li ñu tumuranke point yaa ngi dox ilaa Touba yeeg fépp foo dem maanaam réew maa ngi dox kon donc Macky Sall bëgg naa dem waaye du jël ay saay-saay di ko jox réew mi bëgg dem xam nga li ñu def Touba gi sëñ Mountakha joxe ndigal ni bu kenn defee manifestation ay gone yi réew taal ba dugg ci dëkk bi taal ay station loolu tegul fenn te loolu ñi ñëpp ñu ngi koy ñaawlu
man en tant que man Moussa Thioune di yor mouvement ànd doole mag yi maa ngi koy ñaawul ak sama waa kër yëpp. kon donc nit ñi dañoo am ab yar am teggin te xam ne sëñ bi li mu bëgg ci lu duñ ko di wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.